bismillahir rahmanir rahim ku saxal ñeuk tisbar june ñenti rakka ak ñent ci gannaawam des na ko haramal ci sawara te dana bok ci ñu jëk tabbi aljana ku saxal ñenti rakka ñeuk takusan yalla dana ko yërem julli yor yor ku ko saxal bu bes penc ba dana wax yalla ne ko watul diw mi ngir wattu won nama ci aduna ku ko saxalul nak dana wax yalla ne ko sankal diw mi ngir dama sankon ci aduna ku jang bismillahir rahmanir rahim ñaar fukki yoon ak benn buy teud des na ko musal ci deegu bette ak shaytané ak sacc ku ko jang juroom fukki yoon jëm ci ko ragal loram des na la ko toroxalal moy sunu satir sunu digënté ak jinné yi ku ko jang ta sellal ko haraf bu ci ne des na ko ca faral ñenti junni ñaawteef bindal ko ca ñenti junni yiw yëkkatil ko ca ñenti junni daraja ca aljana ku ko jang ta sellal ko des na ko musal ci malaka yi yore sawara kon kuy jang bu ko waxe des na gone guy jang bu ko waxe des na ko musal ci sawara mo ki way juram ak ki koy jangal kuy war daaba bu ko waxe boole ci alhamdulillahi allazi sakhara lana hasa wama kunna lahu muqrinina wa ina ila rabbina lamunqalibuna yalla dana ko bindal tuyaba ju tollu ni limub jéego ya ba ba muy wacc ko saxal bala mo nelaw jang fatiha ñenti yoon aqul huwallahu ñetti yoon ak subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illallah wallahu akbar wala hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim ñenti yoon ak astaghfirullah al-azim allazi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum fukki yoon ak allahumma salli ala badri tamam allahumma salli ala nuri salam allahumma salli ala miftahi dar salam allahumma salli ala safihi fi jami'il anam fukki yoon dana melni ku fekk miskinu julit bu loru mu sarax ko ñenti junni dinari wurus dana melni yit ku jang alquran jep aw yoon dana melni yit ku boole ajak umra ci at mune dana melni yit gërem lona ñamu amelon ak ñepp te yit jënd na aljanam tuddu yalla nak mo gën ludul mom momit la ilaha illallah muhammadun rasulullah sallallahu ta'ala alayhi wa sallama mo ca gën ku ko mëna saxal te baril ko sa tuyaba yalla rek moko mëna xam nala kon Murid Sadiq TV information yu leer rek ndeysaan yow mi bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Murid Sadiq